instant ni comme point mi ngi fi amul droit kii am point fii nii parce que bu amee point fii nii moom bu doxee bii du dox moo taxee point bi dañu wax na xaw a sorinte 100 mètres. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. man la Makhtar Gassama ñàgg la grosse. waaw. non alhamdulilah sant yàlla. bon ñu ngi góorgóorlu parce que liggéey moom mënut a ñàkk parce que dem naa demul ba wax naa la retraité ma 2000 nga retraité ma 3000 wala wax naa la nga defal ma dépôt nga retraité ma bon jafe-jafe yooyu mënut a ñàkk vraiment dafa xaw a métti côté yooyu moom. yàgg nga yor point yooyu. waaw yàgg na. ñaata. bon presque bi ñu commencé. bi ñu commencé ak léegi. macha allah. ndax yor benn wala ñaar wala ñett jafe na fii ci ñàgg. waaw jafe na bon point tamit mënuñu tegalante point il faut am moyen na xaw a sorinte. wala bu sorinte bu tagalante rek. day bon client puisque bu tegalante rek bii bu doxee keneen beneen web bi du dox. bu point jegante bii bu doxee beneen bi du dox. macha allah tey mën nañu xayma ñaata point web moo nekk fii si ñàgg waaw normalement en moyen dina mat 10 waaw. est-ce que def démarche yi pour am web jafe na. waaw jafe na parce que mooy 100 mètres bi ñu waxee noonu moo taxee muy jafe parce que instant ni comme point mi ngi fi amul droit kii am point fii nii parce que bu amee point fii nii moom bu doxee bii du dox moo taxee point bi dañu wax na xaw a sorinte 100 mètres. voilà yaakaar naa noonu la ñu waxatee 100 mètres wala. mais pour nga am kayit yi wala pour ñu ubbi la wér wala pour nga am bis bi moom nekkul lu jafe quoi. jafe na puisque ñoom sax SAE nii nekkuñu SAE nii yaakaar naa seen contrat bi arrêté nañ ko SAE nii. ñu jotoon am rek ñoo mën a am ba léegi. voilà. ñu jotoon am rek ñoo voilà ñooy boo xoolee kii nii dafa saturé. mais est-ce que yaa ngi yaakaar am yeneen point yoo xam te ne yaa koy ubbi mën a liggéey ak wér. non SAE nii xalaatuma ko. parce que dafa jafe. lan ngay wax sa partenaire Wave ak sa client yi. partenaire Wave. Wave bi ngay liggéeyal loolu daal Wave bi nga xam ne waaw ñi ngi ñaan yàlla seen liggéey bi jam kanam comme olof bi des na quoi. waaw bu demee kanam peut-être xaalis bi gën a dugg quoi. voilà. waaw voilà malien la. ñaata kañ nga ñëw Sénégal. bon 2002. 2002. ok macha allah yal na yàlla barkeel. amiin kon yéen tamit ñu ngi leen di ñaan seen liggéey bi barke. jam kanam. merci jaajëf. waaw Gassama. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.